Auzubillah bismillah wa ma tawfiq illa billah barke borom Tuuba barke borom Tuuba barke borom Tuuba mbokk jullit yi mbokk taalibe yi asalaamaaleykum ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar te leen joxaat seen wàccuwaay bu baax te jiital ci nuyoo beeg ziare bi Serigne Mountakha Mbacké al Khalifa di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér ba liggéey bi nga sumb na ko mu yàgg ko ànd ak mbokk taalibe yi te am ci lu fawxa am ci lu kawe ay njortam barkeb Cheikhul Khadim di ñaan itam ki nga xamante ni moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall Lamp di xalifaam di Serigne Modou Mbende Fall suñu borom itam yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér te ànd ak liggéey bi nga xamante ni sumb na ko ak mbokk taalibe yi te mu yàgg fi lool te ànd ak wér. tey nag seen télévision Majmahun Nurayni TV ñëwaat ak yéen seen émission bi ñu duppee émission xamle sa daara tey nag ñu ñëw fii ak suñu mbokk taalibe yi nekk fii ci Touba Thiénaba war a ànd ak ñoom émission bi nga xamante ni moo di émission xamle sa daara kon bu ko defee rek dañuy ànd ak yéen dégtal leen li nga xamante ni moom moo fi tuuree ci ay kaddu yu ñu jot a weccandikoo ak ñoom waane itam ci akuk njàng kon xam naa rek bu ko defee dañuy njëkkee dégtal leen li fi jot a tuuroo ci akub njàng bu ko defee ñu door a dellusi door a amal li nga xamante ni moo di waxtaan bi ak suñu mbokk taalibe yi nga xamante ni ñoom la ñu fekk si fii bismillah. madal xabiiro ñëwal kabiiro malaya booro minal xaaye madal xabiiro ñëwal kabiiro malaya booro minal xaaye madal xabiiro liwal kabiiro mala yabooro minal xaaye madal xabiiro liwal kabiiro mala yabooro minal xaaye ibaarame le waxibe mal muqabe
سغاي ما دلالي ما يدلالي منمي خلالي بلا انتهاء من المغامى أمي يسافى وقد سافى لبيتنا دمت ربي هند ترابي بلا ترابي ولا أنا ينو سكوري إلى سكوري على سكوري سرفي سناي إلى تقي ليس سقي بابي رقي يلغوني داي لم يلغ قلبي داي لقلبي حوداي سلبي حوداي داي خير العبادة صفوك بادي من المبادئ لزين داي لقد غار منك المغار لك صغار يوم الغفاء يا سلكتائب لخير تائب لخير تائب منك صفاي لك غروفي منك سروفي مع الغروف يا سلوحاي لك غروفي منك سروفي مع الغروف يا سلوحاي bi nga xamante ne si la jokk. waaw loolu ko sama solo la ndax daara ji moom yàlla dogal na biñ koy sos comme ni ko sëñ Ndiaye fa waxee sànq ku ñu wax sëñ Ndiaye ñoo ngi koy delluwaat di ko sant bu baax di ko ñaanal moom bokk na si sos daara ji te moom yàlla dogal ni mu am ay relation yu xaw a kii si Majmahun Nurayni waaw moom moo ñu poussé ñu jokk si daara Majmahun Nurayni waaw bi ñu si bokkee nag moom waa fédération bi ubbi ñu seen loxo kon day nekk activité yoo xamante ni day rafet lool comme ni nga ko waxee sànq rek activité ma fédération bi moom daara ji da si yëngatu bu baax a baax comme ni ma la ko waxee sànq mooy ziara ndongo yi Sëñ Saliou Touré yi ak ziara Sëñ Muntaxa bi ak bépp addi yoo xamante ne moom waa fédération bi dañ koy sàkku rek waa daara ji dañu fexe ba di ko joxe loolu moom bokk na si sarti daara ji bokk na si moom fédération bi lépp lu muy def rek ñu bokk sa loolu moom bokk na si sart daara ji kon ñoo ngi sant bu baax nag waa fédération bi ndax comme nii la comme activité bi comme ñëw bi nga ñëw fii rek day wane lëkkaloo bi dox si fédération bi ak daara ji moom moo tax dañ koy rafetlu bu baax a baax waaw di ko rafetlu bu baax a baax di sant di ñu gërëm kàddu yi am na solo te it leer na te mate na sëg kon muy mel nii rek daanaka agsi nañ ci li nga xamante ni moom mooy suñu njeexitalu première partie émission bi kon laataa ñuy dalal suñu deuxième invité ki nga xamante ni moo di jëwriñu soxna yi dañuy jox rek ki nga xamante ni moom moo di jëwriñ Ndiaye Fall moom mu joxe ay kaddu soññam ay kaddu tàggatam itam bu ko defee ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy suñu ñaareelu pàcc émission bi bismillah jëwriñ. waa xam naa li may kàddu nga xamante ni moom laa bëgg a tëjee rek di ko digal sama bopp di ko digal sama mbokki taal bi nga xam ñoo nekk sama ginnaaw moo ñu gën a góorgóorluwaat ci farlu ci liggéeyal Sëñ Tuubaa moom rek laa leen digal te moom laa leen mus di digal bu tënku ci li nga xamante ne moom la Sëñ Tuubaa wax ne nañ ci tënku ñu tënku ci am na solo lool tey ñëw na ci waxtoom jamono yi ku ne gis na ni mel ku ne gis na ni jamono ji mel li ñu tax nag ñu raw du leen lu tënku ci ndigal li nga xam moom lañ Sëñ Tuubaa wax nañ ci tënku
moom laa koy digal sama di leen ko digal dëgg yàlla it ay jàmbaar lañ waaye jàmbaar moom doo ko ga da nga koy dolli waaye maa ngi leen koy dolliwaat daal ngeen gën a tënkuwaat ci ndigal yi nga xamante ni moom la Sëñ Tuubaa digle ñu tënkuwaat ci li nga xamante ne moom lay tere ñu bàyyi ko te jéem a nekk dëgg ay murit loolu am na solo maa ngi koy dénk dëgg yàlla man moom au moins ñëw ak kii alhamdulilah maa ngi kontaan ak seen fédération bi Madina Noreyni ngeen lëkkale mboolem daara yi nga xamante ñoo nekk biir région de Thiès maa ngi kontaan bu baax a baax di ñaan fépp télévision di àgg yàlla suñu borom def ngeen àgg fa àdd moom nii rek la incha allah petit à petit l'oiseau fait son nid ndànk rek incha allah boo leen def yàlla dimbali incha allah jërëjëf jëwriñ Ndiaye Fall kàddu yi am na solo lool macha allah te mate na di ñaan itam suñu borom dégg la te barkeb xasida yi si ñaan yooyu ñu nit ñëpp ñu bokk ko te xam ni rek maanaam fédération bi moom du suñu borom daf ñoo teg ci kanam rek waane mbooloo mi yëpp ndaxte bu ci mbooloo mi amul woon fédération bi ak nekkam du am solo kon muy tekk ni rek kenn ku ci nekk boo jàppee ni yaay fédération bi incha allah daañu ci am lu kawe njor kon muy mel ni rek day mel ni jëwriñ Ndiaye am na lu mu bëgg sof si kàddoom beneen activité beneen façon jàngalin boo xamante ni waa daayira bi dañ koy def bu am solo mooy ñu fexe ba gars yi nga xamante ni ñoom jëwriñ ñi képp koo xamante ni mënoo ijji ñu fexe ba nga mën a ijji ndeysaan loolu daa am na ci daayira bi am na solo képp koo xamante ni mosoo dégg alxuraan wala xamul yi alxuraan ñu fexe ba nga jàng ko donte ñaari isib nga si am wala ñetti isib ñu defal ko am na solo ngeen fi jàngale xam-xam bu wér mel ni tasidu saxaat tasidu subaan ñoom it dañ koy jàngale dëgg yàlla am na si ñoo xamante ni génn nañ maîtriser téere tasidu saxaat tasidu subaan daanaka grâce à daayira li seen maa ngi koy fàttali bu baax ndeysaan jërëjëf jëwriñ Ndiaye Fall kon muy mel ni rek mbokk internet yi yéen ñi nga xamante ni yéenay suivre seen télévision bi di Madina Noreyni TV mu mel ni yegg si nañ ci suñu cappaandewu première partie émission bi kon dañ leen di nes tudd rek ñu dalal ki nga xamante ni moo di suñu deuxième invité ñëw ak yéen ci li nga xamante ni moo di ñaareelu pàcc émission bi kon bismillah ñu dalal suñu gan. jërë ngeen jëf mbokki internet seen télévision Madina Noreyni TV muy mel ni suñu gan agsi na ak jàmm kon xam naa bu ko defee dañ koy dalal jox ko mu nuyoo wax ñu ani lan moo di turam ñu door a dugg ci li nga xamante ni moo di question réponse bisimilah yaay booy. jaajëf jawrin salaamaaleykum mbokk yi ñoo leen di ziar leen jox seen wéccuwaay leen masawu coono ci déplacement bi maa ngi tudd Soxna Aram Ndiaye bokk ci daayira Saxaadatu Daarayni li si Thiénaba jërëjëf Soxna Aram ñu ngi lay dalal bu baax di la jox sa wàccuwaay bu baax itam muy mel ni yow yaay jëwriñu Yaay Fall yi nga xamante ni ñoo jokk si daara ji di Saxaadatu Daarayni nekk fii ci Touba Thiénaba kon bu ñuy dugg ci waxtaan wi rek maanaam li ñu njëkk bëgg a xam moo di ani ban taxawaay la soxna yi nga xamante ni jokk nañ ci daara ji am jëm ci liggéey bi nga xamante ni daara ji ñu ngi koy amal ci biir école bi. jaajëf jawrin waa avant tout ñoo ngi remercier bu baax a baax dafa mel ni maa ngi bokk ci membre yi fi mujjee bokk ci daayira bi ba pare ñu jox ma boobu yan yombul nag mais ñoo leen di sant bu baax a baax waa daayira bi moom seen taxawaay si école bi moom ñëpp ràññee nañ ku nekk ci école bi ràññee nañ parce que activité yëpp ñoom dañ ciy taxaw bu baax a baax lu ci mel ni ay set setal dañ koy organiser chaque année fii nii am nañ taxawaay bu baax a baax ci kii bi surtout ci gouvernement scolaire bi seen taxawaay rafet na bu baax ci biir taxawaay boobu nga xamante ne activité yi école bi doxal daara bi maam amuñ ci akuk bàyyi ne ko benn yoon maanaam ñi nga xamante ne ñoo di soxna yi Yaay Fall yi ñoom lan moo ci seen taxawaay dëgg-dëgg. waaw jërëjëf Yaay Fall yi moom seen taxawaay tout le temps ñuy topp ci ginnaaw Baay Fall yi duñ bëgg a yaafus benn yoon tout le temps ñuy góorgóorlu buñ leen woowee rek ñu jéem a wuy si tout le temps ñuy si waaw loolu leer na macha allah mu mel ni amoo leen akuk bàyyindi ko jëm ci liggéey bi ba fépp fu góor yàlla taxaw rek yéen a ngi seen wet ngir liggéey bi mën a ñoŋ kon loolu leer na macha allah am naa question bi ci topp rek moom mooy ngir xam comme ni ma koy faral di waxee saa su ne maam ba ñuy jógee suñu kër yi di ñëw ci école bi maanaam aku créé daayira taxut woon
maanaam soubassement wu ñëw ci école bi moo doon ni dañoo ñëwoon ngir sàkku si xam-xam waane tawfiixu sëñ bi fekk suñ si ba ñu ñëw yéene gi ñu am ngir liggéeyal sëñ Tuubaa fekk ñu si école bi ba tax maanaam ñu école bu si nekk mbooloo murid dafa nekk sos fab daay rek ngir mën a matale seen yéene jëm ci liggéeyal sëñ bi maanaam kon dina am benn impact boo xamante ne normalement da bokk bi nga bokk ci daara ji wala maanaam activité yooyu ngay dox di dem ginnaaw si boo jàngee ba noppi dina ko am ci say résultat ba xam mën nañoo xam exactement daara ñi nga xamante ni jot nañoo bokk ci daara ji ani ban impact la résultat yi am ci seen bokkin jëm ci daara ji. waaw wax nga dëgg parce que yombul. parce que buy ñëw jàng lañ tàggoo woon. mais yoon sëñ Tuubaa moo demee noonu sëñ bi moom comme xëcc ko ne. nekku ne yow yaa ngi bëgg sëñ bi moom moo lay xëcc boole ci boppam. ñuy sant yàlla bu baax ci loolu. mais nag comme côté résultat yi moom dañuy santaal sëñ bu baax a baax. parce que amul ay inconvénients mën nañu ay avantages kese la parce que boo xoolee ñu bokk ci daara bi maanaam dañuy avancer duñ des ginnaaw mukk par rapport ak yeneen élèves kon ay avantages rek la am. bu ko defee kon ñu jéem a góorgóorlu jéem a jàppaat daara bu baax a baax te xam ne dañuy jëmale kanam te yombul nag sëñ bi moom nekkul ne yow yaay bëgg rek moom moo lay xëcc boole ci boppam. kàddu yi leer na te am na solo macha allah kon day mel ni li motoon a leeral jëm ci loolu noonu am na solo waaye itam day mel ni itam soxna yi am na taxawaay boo xamante ne am nañ ko ci seen digg ak daara ji jokk ci fédération bi ndaxte daanaka day mel ni sax am na cellule boo xamante ni créé nañ ko boo xamante ni mboolem soxna yi nga xam ne dañoo nekk ci daara école yi te jokk ci fédération bi lañ maanaam est-ce que mën nañ xam itam. soxna yi moom. seen taxawaay ci fédération bi am na solo lool. parce que commission yi dañ ko comme mercredi passé le 26 passé dañoo amoon réunion. soxna yi fédération bi jëwriñ yëpp. maa ngi fa woon sax. léegi soxna bu ci nekk dafa am benn commission bu ñuy dugal. comme commission scientifique commission culturelle bi ak wàllu social bi yooyu. léegi daayira bu nekk dañ fay jël benn membre. ak wàllu organisation. léegi comme programme bu amee. léegi dañuy déggante coordonnateur yi ku ci mel ni soxna Mbène ak soxna Ami. dañuy déggante léegi ñu taxaw lijjanti programme loolu am na solo loolu maanaam ndeysaan ci li jëmal kanam liggéey bi kon muy tekki rek ni soxna yi moom lépp loo xamee ni góor yàlla ngi ciy dox jëm seetaanoon leen ci benn yoon ñu ngi ciy def seen kéem kàttan ba ñu am ci lu kawe njort kon muy mel ni daanaka agsi nañ ci li nga xamante ni moom moo di cëppaandawu émission bi ci li aju woon ci wàllum laaj ak tontu waaye xam naa rek dañuy jox soxna Aram moom mu joxe ay kaddu soññam ak ay kaddu tàggatoom laata ñuy dalal kenn ci ki nga xamante ni bokk na ci kilifa yi école bi nga xamante ni moo nekk fii ci Thiénaba mu di censeur bi moom itam mu joxe ay kaddu soññam joxe ay kaddu jëm ci li nga xamante ni moo di relation bi nga xamante ni am nañ ko ak daara ji nga xamante ni moo nekk fii kon soxna Aram lan moo di say kaddu yi soññ ak kaddu tàggatoom. waaw jaajëf jërëjëf. kàddu soññay mooy ñu jéem a takkaat laxasaay jéem a góorgóorlu parce que yombul yoonu sëñ bi moom boo ci nekkee di nga dégg lu ne di nga ko dégg mais nag mënul yomb balaa neex moom faaw mu metti ñu jéem a góorgóorlu rek takkaat laxasaay parce que amuñu lu dul liggéeyee sëñ Tuuba ñu jéem a góorgóorlu bu baax. ndeysaan jërëjëf soxna Aram ci kàddu yu am solo lool kon ñu ngi lay jërëjëfal di ñaan ci tam suñu borom taxaw leen ci lépp loo xamante ne yeneen si am akuk yéene jëm ci liggéeyal sëñ bi te ngeen am ci la kawe seen njort barkeb xasida yi kon xam naa bu ko defee rek dañuy dalal ki nga xamante ni moom moo di censeur lycée bi moom itam ngir am ak moom ay kaddu rek jëm ci li nga xamante ni moom moo aju si émission bi ci seen relation ak daara ji nga xamante ni mu ngi fii ci école bi te mu bokk si ñi nga xamante ni ñoom ñooy njiitu école bi bismillah. jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi mbokku internet télévision Majmahun Nurayni TV muy mel ni liñ leen dana xamal sànq ci ay kàddu ñu war a am ak ñu doon dalal ki nga xamante ni moom moo di kenn ci kilifa yi école bi nekk fii ci Thiénaba ak daara ji di
daara Sahadatu daara ni nekk fii ci Thiénaba muy mel ni ñu ngi toog ak ki nga xamante ni moom moo di censeuru lycée bi xanaa rek ñu bàyyi ko ak ay kàddu moom mu nuyoo bu ko defee wax ñu andi lan moo di turam ñu door a dugg ak moom ci li nga xamante ni moom moo di liñ ko bëgg a laaj bisimilah jërëjëf. waaw auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim man maa ngi tudd Moustapha Ciss waa nekk censeur lycée bu Thiénaba. jërëjëf jëwriñ Moustapha monsieur Ciss ñu ngi lay dalal bu baax di la jox itam sa wàccuwaay ci di la ndokkeel te di la jaajëfal itam ci woyof gi ak teewaay gi ndax lii du ku nekk ko mën jëm ci li nga xamante ni moom moo di ab lycée doon kilifa rek daa doon charge bu rëy waane boo ci doole waat akuk oyof akuk modestie itam am leneen lu muy dolliwaat ci yow kon ñu la ci joxaat sa wàccuwaay bu baax a baax xanaa rek di la wax ani la moo doon say kaddu yi soññee ak say kaddu jëm ci daara ji nga xamante ni mu ngi ci seen biir lycée bi nga xamante ni bokk nga si kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yore organisation wu lycée bi bisimilah. waaw xam naa kaddu yi moom gudd gàtt ay kaddu sant la rek ak ngërëm lay doon ndax yàlla dafa dogal même bu ñu nekkee ci lycée sax bu ko ci kilifa yi avant tout dañoo nekk aussi ay taalibe murit comme ñoom kon ñoo am loo xam ni pas-pas boo xam ne ñoo ko bokk. li ñu bokk nag mooy Sëñ Tuubaa bi ñu bokk. te li ñu bokk yaakaar naa comme mu ñu ko séddoo. day daal di sax mën a doon une famille. donc loolu moo ma booleeg ñoom nii. waaw donc kàddu sant ngërëm la parce que damaa jàpp ni ñun taalibe fu ñu nekk fu ne. ñu war a mën a nekk ay roykaay ci lépp. yàlla dogal na aussi ñoom ñii ñu taxawee ko xam naa sax du ma leen lim ku ci nekk ñoom mën naa jaay ki turam. waaye kon day gudd. waaye yaakaar naa su ma nee seen jëwriñ góor boj bi fi nekkoon rek. def liggéey bu rafet. parce que dëgg yàlla non seulement dañ ko ràññee ci taxawaayam yar gi. mais aussi ci njàng mi mais aussi ci taxawaayu daara ji. bon mu doon soññ aussi xale yi bu baax a baax. booy bu demee ba war a dem ak ñoom ndongo ñii. ñu toog loxoy ñeneen ñoom Moustapha ñoom Ndiaye ñii ñu koy jiite ba ci sama xaadim. waaw donc bu ñu xoolee ba xool daal. ay kàddu sant lay doon. ak kàddu peut-être gën leen a soññ nag. ñu gën a laxasaayu jëmal ci njàng mi ndax. tey bu ñu nekkee fii ñoom ba mën fee nekk ay taalibe murit dañ fi am ay kuréel. daa fekkee dañoo nekk élève ba pare. ndax suñu nekkul élève. amuñu possibilité ne dañuy bokk ci daara bi. daara bi turu sama bopp. donc lii tax na ñu nekk fi loolu war nañ ko mën a jàpp ñoom seen kéem lay kattan. dañu faral di wax na leen man lu ma gëm li mooy. bu ñu nee yow taalibe murid rek man dañ laa sas. ndax sas bi mooy yow ki nga xam ni da ngaa wékk ci moom. moom boole wékk daraa ki caaxaan. boole ki daraa ki fo. léppam ngëneel la. ak yàlla suñu borom. léppam liggéey la. ak vraiment jëriñ nit ñi. kon bon bu fekkee ni kooku nga wékk aussi nekk fii. dañ laa war a aussi ràññee ci yu mel noonu. xam naa ci wàllu yargee taalibe boobu moom. kenn amul lu leen ciy sikkee. ci wàllu njàng mi ñu ci bëri ci ñoom it vraiment ñoo ngi ciy góorgóorlu luñ ci mën. ñu ci bëri ci ñoom du ñëpp nag. parce que tamit dëgg neex yàlla. ñu ci bëri ci ñoom. ci njàng mi moom ñoo ngi ciy def seen képp ak kàttan waaye bu ma sañoon. dana doon lu ñuy gën a yokku. parce que dama leen faral di wax na leen man su ma sañoon tey jii fii ci école bi. bu ñu fiy joxe ay prix wala lu mënta doon ci wàllu raaya. su ma geesu damay gis ñenn ci yéen. ndax loolu ndam la parce que dafay wane ni en dehors de li ngeen def. njàng mi aussi fulaal ngeen ko. waaw xam naa loolu moom lu ñu mën a sànni la bëri ni ñu wax li ñu mën a wax yëpp nag bëri na. mais xëy na jotaay bi du mate. nga mën a wax ci lu bari mais daal jàpp leen ni. ñoom ñi nekk daara bi moom sant nañ leen gërëm nañ leen. parce que à tout point de vue ci lépp jéggal naa sax njàng la meeg njàng xasaay dañuy def. mais même ci wàllum setal bi ci école bi. ñoom dañ ci am taxawaay bu yéeme. waaw du ñu xaar ku leen woo ñoom ñooy dekk ñëw wax la ne la jàpp ñu bis. jël école bi dafa ko ba mu set. du laaj kenn 1 franc. loolu tamit mu ñu wane ni ñoom. ñoo ngi participer seen manière lañ mën ci développement école bi. waaw. jërëjëf censeur ci kaddu yu am solo yooyu maanaam mu nekkaat ay kaddu yu soññe nekk ay kaddu yu am solo jëm ci mbokk taalibe yi muy mel ni kenn ku nekk mën na cee amuk njàngat gu wér ci kenn ku nekk ci lycée bi waane itam ci yeneen i lycée yu ni mel te it yeneen daara yu mel nii soqeekoo foofu noonu kon xam naa rek bu ko defee dañuy ñëw ci ki nga xamante ni moo di jëriñ Moustapha mu joxe ay kaddu soññeem joxe ay kaddu tàggatoom itam laataa ñuy jeexal li nga xamante ni moo di émission bi bisimilah. waaw jërëjëf suñu Seexuna
xam naa kàddu yi moom kàddu yi soññe la nekk rek ak kàddu yi sant cant gi moom dañ koy jiital rek si censeur bi muy si Moustapha Ciss di nga sant bu baax si taxawaay bi ak jàppale gi ak accompagnement bi muy def daara ji ak ñi nekk si daara ji yëpp wax dëgg yàlla bi fi ñëw ba léegi ak ñi ko jiitu woon sax si école bi yombal nañ daara bi seen liggéey loolu tamit ñoo ngi si sant bu baax a baax di xam ni moom liggéey suñu baax rek lañ si jublu kon ñoo ngi sant bu baax censeur ak waa administration bépp professeurs yëpp ñoo ngi sant xanaa tamit di baral sa sant tamit monsieur Ndiaye nga xam te ni si daara ji la bokk di bépp activité daara ji def moo ngi si ak ku ñu wax madame Diaw moom jóge na fi waaye si daara bi la bokk ba léegi taw bi fi nekk tamit daan na si dugal loxoom baax a baax ak ku ñu wax tamit madame Ndiaye ak di sant waa daara yëpp rek soññe moom dañ koy soññe bi dañ koy jëmale si ñun ñi xam ne ñoo nekk si daara ji di ñoo xam ne daal moom dañoo jébal suñu bopp Sëñ Tuubaa kon nañ ko jébal suñu lépp suñu temps suñu alal suñu xel ak suñu doole nañ ko jébal lépp xam ni moo ñu mënal fii te moo ñu mën a mënal fee te ñoo xool ba mu neex ñu mu jébalu kon nañ bañ di cof sëñ bi daal te jox suñu lépp waaw di sant bu baax de di sant yéen waa Majmahun TV di sant bu baax si déplacement bi di sant tamit waa fédération bi ak seen taxawaay yooyu yëpp waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf jëwriñ Moustapha ci kàddu yu am solo yooyu noonu kon muy mel ni rek mbokku taalibe yi mbokku internet yi seen émission bi di xamle sa daara agsi na ci li nga xamante ni moo di cëppaandaw gi ñu ngi woon tey fii ci Touba Thiénaba ci lycée bi ne ànd kook suñu mbokk taalibe yi nekk daayira Sahadatu Daarayni ne fii ci biir lycée bi ngeen dégg kaddu yu am solo yi nga xamante ni jot na leen koo dëgtal kon nu ma koy faral di waxee saa su ne rek yéen ñi nga xamante ni doo leen tay benn yoon ci topp gi ak safoo gi amuñ seenuk fay di leen ñaanal bu baax a baax ak yàgg ak wér waane itam du ñu ñëw ba jeexal li nga xamante ni moo di suñu émission te santuñu ak ngërëm itam ñi nga xamante ni ñoom la ñu àndee woon ak émission bi ñu mën cee lim ki nga xamante ne moo féete woon ci cadrage bi di jëwrin Bougounta kii nga xamante ne moo fare woon ci wàllum son bi di jëwrin Matar Thioune waane itam ki nga xamante ni moo doon ko seconde nekk kii di Soxna Ami fare woon itam ci wàllum aspect technique bi waaye du ñu fàtte benn yoon kii di jëwrin Baara Gueye ak jëwrin Mame Malick ñi nga xamante ne ñoom ñoo faree ci wàllum montage yeeg yu ni mel ak suñu jëwrin Abdou Fatah kon di leen jox dig daje rek si yeneen i émission ak yeneen i jotaay ak yeneen i mbokk taalibe di leen wax ni ba beneen jërë ngeen jëf.